شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله. mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen ngi mi def sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi tey dañuy soññee rekk ci yarum njaboot gi. yarum njaboot gi nag day lu gàllu ci loosu bépp waajur, kon bépp jullit rekk war na la nga yar sak njaboot bu la ko yàlla dénkee, bu la yàlla dénkee njaboot nga yar leen. boo ko deful rekk dinañu ko layoog yow ëllëg yawmal qiyaam te danañ la yay. sun borom subhanahu wa taala moo wax ci alquraanul karim ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu walxijaara alayha malaikatun gilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yumaruun. dane yéen jullit yi fegal leen seen bopp sawara, maanaam fegu leen ci sawara ci jëfe ndigali yàlla yi ak moytu ay tereem. te ni ngeen ko fegale seen bopp fegale leen ko seenu njaboot, muy seeni doom ak seeni soxna. suñ boroom tabaraka wa taala ne nag sawara woowu ngeen war a fegu te fegal ko njaboot gi nit ak yi doj lañ koy boyale. mu ne malaaka yu am doole ñàng lool te raglu ñoom la sant ñuy mbugal ña fay nekk mbugal mu tarlu te duñu mooy yàlla mukk, lim leen sant rekk lañuy def ñoom malaaka yooyu. Qurtubi nee na Qattaada ak Mujaahid nee nañu fegal leen seenu njaboot sawara googi suñ borom subhaanahu wa taala wax mooy qu ahliikum bi wasiyatikum, dee leen dénk ñuy wax lu rafet di def lu rafet. Al-Qushayri nee na bi aaya bi wàccee muy aaya boobu ñu wax léegi, Seydina Umar radiyallahu taala anhu dane yaa rasulallah naqi anfusana fa kayfa bi ahlina. nun de noo ngi wattu sunu bopp ci sawara, nan lañ koy wattule njaboot gi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tanhawnahum amma nahaakum allahu anhu wa ta'murunahum bima amarakum allahu bihi. ni ngeen di wattoo seenu njaboot mooy na ngeen leen di tere li leen yàlla tere yéen te di leen digal li leen yàlla digal yéen. loolu bu ngeen ko defee rekk fegal ngeen seenu njaboot sawara. ibnu abbas radiyallahu taala anhuma nee na li yàlla wax fegal leen seenu njaboot sawara mooy faqihuhum wa addibuhum, jàngal leen seen diine ba ñu xam ko te yar leen yarub lislaam tàggat leen ci. kon bokk yi xamal njaboot gi seen diine te def ci ñoom yarub lislaam responsabilité bépp waajur la. waajur wu ko defut yanu nga bàkkaar bu rëy rëy sa digg ak sa borom, ndax moo la ko sant ci aaya ju tedd jooju. waaye tamit na nga xam ne gàddu nga xàq ju diis lool sa digg ak sa doom, xàq joo xam ne dina ko layoog yow yawmal qiyaam, ndax lu mu def rekk cib sofaan yaay responsable, ndax yaroo ko woon yarub lislaam. ndax sa doom boo ko yaree yar bu rafet, même boo ko wonee ginnaaw wuy ji sa borom subhanahu wa taala
lépp lu baax lu mu def ci kaw suuf di ko jëflanteeg nit ñi dana la fekk sa biir bàmmeel, am nga ca wàll. waaye boo ko yarut yar bu rafet, lu mu nekke ci sofaan fii ci kaw suuf di ko jëflanteeg digganteem ak mbindéef yi dina la fekk sa biir bàmmeel, ndax dinga ci am wàll. ndax na mu waroon a mel te yàlla santoon la ko defoo ko woon. kon loolu bokk yi lu mat a bàyyi xel la. loolu tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi fal imaamu alladi ala annaasi raa'in wa huwa mas'ulun anhum wa rajulu raa'in ala ahli baytihi wa huwa mas'ulun anhum. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane kenn ku ne ci yéen ab sàmm la, te kenn ku ne la muy sàmm bu ëllëgee dinañu càmbar nam ko doon sàmmi. mu ne ki jiite nit ñi ab sàmm la ci nit ñi, bu yawmal qiyaamee dinañu ko laaj na mu leen jiite woon. boroom kër bi tamit ab sàmm la ci njabootam, bu yawmal qiyaamee def na ko laaj nu mu leen sàmmee woon. xadis boobu nag ñu bari duñ ko bàyyi xel, walla ay caaxaan lañ ko def. waaye nañu xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax dëgg la, yàlla moo ko taggee wa maa yantiqu anil hawa, moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du waxee bakkanam. kon bokk yi lu mat a bàyyi xelangoo, kenn ku ne war na ci góorgóorlu. bokk yi li xew ci jamono ji càgganteeg waajur yi rekk ko waral, ci seenu ñàkk a farlu ci yarum njaboot bi, ak ceetaanum kilifa yi ci ñàkk a jël seeni responsabilité ci wax ca lañu war a wax saa buñ ko waree wax, ak artu lañu war a artu ca waxtu. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day dénk Seydina Ali karamallahu wajhahu: yaa Ali, xaqul waladi ala waalidihi ay yuxsina ismahu wa adabahu. mu ne ko xaqi doom ci kaw waajuram mooy bu juddoo mu tudde ko tur wu rafet, yar ko yar bu rafet, maanaam def ci moom jikko yu rafet. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ne min xaqil waladi ala waalidihi thalathatun yuxsinu ismahu wa yuallimuhu alkitaaba wa yuzawwijuhu ida balaga. mu ne xaqi doom ci kaw waajuram ñett yi bokk na ci. bi ci njëkk mooy bu juddoo nga jox ko tur wu rafet, ñaareel ba jàngal ko alquraanul karim, ñetteel ba bu matee am soxna nga dencal ko, bu dee jigéen nga joxe ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa naxala waalidun waladan min nixlatin afdala min adabin xasanin. waajur mayu doomam, maanaam defalu doomam lu gën def ci moom yar wu lislaam, def ci moom yar bu rafet. li gën ci li waajur mën a defal doomam mooy jàngal ko ay teggiin, tàggat ko ci. bokk yi xam naa dañuy ñëwaat ci tomb boobu. kon yow mi doon déglu waxtaan wi bul fàtte julli ci ngeen bi def sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.